Surna, gerek dehin surna. Makhluk rey deke bakutubna. Mandinya kadah nyongi curibinal. Butuh bomak mana yang gel cinu dahine. Serluna, mana toma deke gale. Damai tak ujuk jeli maham yo bale. Sanggara, degele yang badu pale. Sachile nyumai jintanan maido gale. Mande tingade, jotu nyo amati jamu. Dama bëgg nga nekk nit ci kër gi waluma dumala mëno dëkk ci xex saga nday ci bañ bi wax bu ñaaw ku nekk na salamine dëgg xam nga ne mandi warula sama mandi yono kenn nekk ci sama xaaliss daf ma lew kon nak mando ci manu na ci demb tay mu andi le fitna yaku mer bi choono kañu ante bay ciowli surna kerek dexin surna mak lo kerek dekke bako tubna mande ñaka tax ñogi tribunal goto ko mak mana yangal ci nu dakhine surna kerek dexin surna mak lo kare deke pa ko tubna mande ñaka tax ñogi tribunal goto ko mak mana yangal ci nu dakhine damay mande fessel nako waye ñaato ño fi yak bir japp sen ñambur ñaato ño fi lu ci toxan tabaru jambur no te gam loy li jetti sama porto sambour mer yow kenel samay wax deng barki dem manjay sa jeuker mo fi birel bañ ko yendi bon mi nga ci keur gi de te gi sulen ko ligey yente suba ko na gëna garaw mande pouj pat lekel dexin pouj pat bay lek nit bay tamit nuut ñaat tok di mande ma gënal di wër di fen fu ne ñaato yon la magum jëm yegg ci kaw go ne pedo du na du tang mande kat day nga na japp neex waw waye couleur rek legui police ñew mu jeex yeen dem yi ci ñom ñoma tak mande de buñu jëlé taxi clando buñu dogu mu jeex tak nak surna kerek dexin surna mak lu ko rek deke ba ko tubna mande ñaka tax ñogi tribunal go do ko mak mana yangal ci nu dakhine surna fenfone ñaata yon nga trompé sé jabar ci kër gu né maram surna kéré dexin surna mak lo kéré déké ba ko tubna mandé ñaka tax ñogi tribunal go do ba mak mëna yëngal ci nu dakhine surna kéré dexin surna mak lo kéré déké ba ko tubna mandé ñaka tax ñogi tribunal go do ba mak mëna yëngal ci nu dakhine Surna, kerek dehin surna. Mak lo kerek deke bako tubna. Mande nyaka dah nyongi tribunal. Butuh pemak mana yang gel cinu dahine. Serlo na.